mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def tuddee ko yaatal mbindum alxuraan compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix fukki fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule bés nag C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo di kilifa gu mag di ku nu ràññee ci tollu lislam bi bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadim Rassoul invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions fukk ak juróom ñaari candidats yi des ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 mille francs CFA C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi autorité yi kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. aouzu billahi mina sheytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim barkeb sëriñ Fàllu mbokki murid yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ku xool barab bi ñu nekk xam ni tey ñi ngi fii si jannatul maxwa nag buñ ko waxee mooy barab bii nga xamante ni kuñ naan xalifa général des Baye Fall muy sëñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Menda fii la nekk fii lay toggee ndogu muy ndogom yu njëkk nag gannaaw bi nga xamante ne doon na ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall yi di fi daje fu waay toggee ndogu indi ko fii xalifa bi gis ko ñaanal leen jox leen ndigal ñu yóbbul ko ki nga xam mooy Serigne Touba boobaak léegi nag tey di ñeenteelu fanu koor ànd nañu ak yéen wan leen liggéey bi fa mu tàmbalee benn fan ba ñaari fan noonu la ñuy ànd ak yéen ci weer bi yëpp fépp foo xamante ni nii ña ngi fay toggee ndogu si njabooti Cheikh Fall gi dana fa ànd ak yéen dem wan leen la nga xamante ne moo fa xew danañ dem sax ba njaareem fépp foo xamante ne daal booli Cheikh Fall yi dana fa dem dana ànd ak yéen wan leen la nga xamante ni noonu la liggéey bi di demee kon ñu ànd ak yéen tàbbi ci biir liggéey bi wan leen tey si ñeenteelu bis bii nga xamante ne mooy si weeru koor bi lii nga xamante ne moo xew fii si jannatul maxwa jërë ngeen jëf La ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Fa la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Fa la ilaha illallah
la ilaha illallah góor ñi ak jigéen ñi. mag ñi ak ndaw ñi. di leen sant bu baax. di leen gërëm bu baax. mi nga xamal ni ñu sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax ci liggéey bi. nii ñu ko tàmbalee rek. dal na am xelam. mi ngi ñaan ci darajey maamam. liggéey bi àgg ak jàmm. ca bañ a am menn ndok. mi ngi santaane nag. nee mi ngi santaane nag. ñu fiddili sunu taalibe. ak sunu yar. ak sunuy teggin. rawatina nag. góor ñi nga xam ni. ñooy ànd ak oto yi. di yóbbu liggéey bi. nan dolli yar bi. ak teggin yi. ndax luñ ci am rek doyul. ndax mooy sunu alal. loolu rek la ñuy xool ci ñun de. foofu luñ fa mën a yóbbu. lu dul ab yar ak i teggin. waaye dina fa yóbbu lu kopp de. waaye yar bi nga xam ne moom lañ am ak teggin yi. kenn amu ko. yéen rek ko am de. kon fi di leen laxasaay bu baax. oto yi itam. ñi ni romb. nañ leen di may orma rek. xam ne ku ci am doole. ak amul doole. ñëpp bokk yéene ji. waaye bu ñu leen won ni leen. lii ñu man mënu leen ko. baa li nii def defu leen ko. xëy na ndigal li daa jaar fii rek. muy sunu cër.
ñu di ko def waaye ñun ñëpp ko bokk. waaye ñun ñëpp ko bokk de liggéey Sëriñ Tuubaa moom ñëpp la war kon nañ ci boole yar bi ak teggin yi di def ndànk rek dem ak jàmm ñëw ak jàmm ñu góorgóorlu nag bu baax a baax ca soppante ca ànd yéeneente jàmm ca fas yéene daw wuti sëriñ bi rek wecc àdduna mi nga xam ni dañuy xëcc di jëme ci loo xam ni sunu loraange rek la waaye fi ni jëriñoo moom mooy fii ngeen nekk rek Baay Faal yi muy sëriñ bi rek lu waay am lu dul lii saay dina ko am ni yow baa mu ëppale la ko waaye li ngeen am du alali saay alali kun dimbali la nit ku baax nag buñ ko dimbalee da koy xam téye ko bu baax sàmm ko bu baax a baax a baax te bañ koo fooyee nag kon nee jërë ngeen jëf sëñ baa ngi ñaan ngeen dem ak jàmm ñëwaat ak jàmm Cheikh Moustapha Fall yaag sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ baa ngi leen di soññ ci liggéey bi ci ñi ngeen àndal rek xam naa lu ñuy def day du yéen ñaar de njaboot gi rek lay doon waaye buñ leen toppee liñ bëgg rek ngeen di def waaye da ci am ñoo xam ñi ngi indi fii ak jàmbat ci sëriñ bi xamul lool nag fu mu bàyyi ko waaye yéen jógewul ci yéen waaye nan doole yar bi ak teegi di Baay Faal ca sëfoor si ni àndal ak ndaw yi ni àndal bañ a boddi kenn bañ a jànni kenn bañ a saaga kenn bañ a xuloo ak kenn yoon wi daal du yoonu xuloo du yoonu saaga du yoonu xeex yoonu jubla ak yoonu ndigal yéen ci ndigal ngeen ne seytaane nag boo ci bëggee mucc da ngay dem fa mu tuxoo nga dëkk foofa waaye boo demee fa seytaane dëkk du neex a mucc de fa mu tuxoo nag mooy ndigal lu ndigal nekk rek seytaane génn na ci loolu kon nañ leen dem fa seytaane tuxoo ñu sanc fa te bàyyi ko këram nag mooy mer ak werante ak saaga ak ñàkk yéenante jàmm ak ñàkk ànd loolu lépp buntu kër seytaane la dañ koy may buntu buñ ko may nag Baay Faal nañ leen daw làqutu ci sëriñ bi sëñ bi moom buñ fa nekkee seytaane duñu mënal dara waaye buñ génnee dem nag ndog mun dajeel ñoo ko teg suñu bopp waaye nan daw wuti sëriñ bi rek kon nee jërë ngeen jëf liggéey bi itam teel gi wàññiwu ci dara waaye 4 heures nag doy na ab yàq toggatunu ay reer bu njëkk ba ñuy doog a tàmbali liggéey bi liñ fi fekk ñun gune yi dañ daan taal midi di yàq 4 heures di yenu 5 heures te léegi mbas mi wàññiku na mbas mi moo ko gàttaloon lool nag ngir wàññi mbooloo mi bañ di guddee muy teel waaye liggéey bu toll nii lu boo ko liggéeyee ci lulul ak leer mën naa am na nga ko bëggee doo ko ne amee waaye yeewu 5 heures taal baa ngay taal 6 heures mën ngaa noppi midi te loolu ab añ lay doon rek waaye buñ taalee midi ba 11 heures mën nan bu 4 heures ñu yàq bu 5 heures ñu yéen a booli du tax ñu guddee de loolu moom dañ koy ñaan mbooloo mi ndax kilifa yi am nañ ci wàll te ñoo ko war a taxawu si di ko xoolal sëriñ bi nag waaye am na ci jamono yoo xam ne kat seenu ñëw ko dana diis lool ci taalibe yi leen xool na buñ ko fekkaliwu itam du tee liggéey bi dem moom waaye fekk gi nag day dal sunum xel dolli sunu yaakaar ñun kon nee jërë ngeen jëf kon jërë ngeen jëf fa la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah
ilaha illallah fa la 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 ilaha illallah. mbokk yi lii la leen indiloon subaak léegi jóge fi nga xamante ni mooy jannatul maxwa ca kër Cheikh Ibra Fall gi si Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Menda yàlla fi yàgg loolu te wér ànd ak yéen war leen convoi bi ni ñu doxalee si yoon bi ba nii ñu accès fi nga xamante ni mooy résidence Khadim Rasoul fii nga xamante ni fi la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké nekk yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér gis ngeen gannaaw gi Baye Fall yëkkati bool yi def ay pàcc yu bari jëm fi nga xamante ni mooy kër doomi Serigne Touba yi kër gu nekk Baye Fall bi dana fa yóbbu li nga xamante ni mooy bool waaye ànd koog li nga xamante ni mooy turu yàlla bi am na yeneen yoo xam ne itam ñi ngi si biir yoo xamante ni Serigne bi moo koy séddaleel boppam boo tàbbee si résidence bi di nga gis ay nit ñoo xamante ni ñii indi nañ seeni soo ñii indi seeni bool nekk ñoo xamante ne ay néew ju doole lañ kon lii lañ leen indiloon si bisu tey bii di ñeenteelu fanu koor si li nga xamante ni mooy ndogu Baye Fall yi kon nii lañ koy ànd ak yéen ni ma ko waxee sànq rek ba weer wi dee kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf wal qalami wa ma yasturuun mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def tuddee ko yaatal mbindum alxuraan compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix fukki fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule bés nag C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo di kilifa gu mag di ku nu ràññee ci tollu lislam bi bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadim Rasoul invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions fukk ak juróom ñaari candidats yi des ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 mille francs CFA C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi autorité yi kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 بنعمة ربك بمجنون